mbokki amateurs yi déglu leen le 28 avril 2024 ci arène nationale deuxième journée clafu Gaston production mu war a am ay combat yu doy waar ndax déglul Garga 2 Doudou Sané le combat de rêve caatu Yoff jàkkaarloo fa ak caatu Yaraax le duel des Lébou Ndiaye Tine dina fa jàkkaarloo ak Gamou Gueye laa ilaaha illallah Njaga Doole ak Boy Jaxaw hey boobu combat waaye bu leen fàtte benn yoon ni bés boobu mbokk yi Albouri mi saf xorom lool dina fa jàkkaarloo ak sëtu Falaye Balde bi Jacob Balde Mamor bu Faas jàkkaarloo fa ak bébé Guy Alliance Balde mel ni mi du xam ngeen ko dina fa jàkkaarloo ak doomu Grand Dakar bi ci kiri caacoo waaye nag mbokk yi li gën a neex ci bés ba mooy grand combat bi déglul Quench Boy lébu bi xale bi nga xam ne bu jugee waa bari ñëpp jóg moo fa war a jàkkaarloo ak Alioune Seye numéro 2 bu waalo doomu géejuwaay bi di ndaanaan pire mbokk yi ñu jël combat boobu nag di ci rendre hommage Serigne Modou Niang borom Mouniang production teewal lamb fu ne loolu yëpp nag Gaston production nee na seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaane en live pay per view daw leen gaaw jënd seen ay code balaay xat ñu leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay tey nag ñoo ngi fii nga xamante mooy écurie Sa Ndiambour jël si Bécaye war a waxtaan ak moom combat bi mu dëgmal muy samedi le 4 mai fële ca arène nationale Diouf production tëgg ko muy Mor Diouf di suñu frère takkusaan googu mu war cee jàmmaarloo ak ki nga xam mooy Fourrière bu Grand Yoff mbooloo ci biir loolu tamit xale bi nga xam mooy Lat Dior dina fa jàkkaarloo Bébé Jackson bari na ay yeneen combat yoo xamante ni am na ca Bécaye dañ lay nuyu rek bàyyi la nga nuyoo mbokk internet bu ko defee ñu jublu ci liggéey. waaw dina onze billah bismillah inna wali yàlla jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jaarama borom daaru waaw ginnaaw ma sant yàlla julli si yent bi di sant sama ñaari waajur mu randa di la nuyu di la fay bu baax a baax a baax di nuyu waa Parcelles xam nga ba 26 waa Grand Médine xam nga Cambérène xam nga di nuyu sama waa dëkk waa Casamance xam nga di nuyu waa Touba tamit waa Touba maa leen di nuyu bu baax a baax waa Gambie maa leen di nuyu bu baax a baax a baax xam nga di nuyu waa Kër Massar tamit maa leen di nuyu bu baax a baax di nuyu waa Guinée Bissau maa leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax di leen nuyu bu baax yow Gaston production ak waaw yaa ma gën a xam di nuyu waa sama waa écurie di nuyu sama waa écurie bu baax a baax waa Sa Ndiambour mbër yi fi nekk yëpp maa ngi leen nuyu di jox ku ne wàcc waayam xam nga di nuyu sama coach américain maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax nga am combat sa diggante ak Fourrière fan nga toll si wàccaa bi ñëw na ba pare le 4 mai. waaw ñun moom chaque jour ñooy si. xam ñu am combat ak ñàkk combat ñu ngi si entraînement yi di wàcc xam nga mais yàlla baax na comme am nañu combat la 4. xam nga comme que instant yii nii Sénégal noonu bi lañ wax quoi. Fourrière dafa yàgg. Fourrière xam nga dafa yàgg. waaw noonu la demee dañ koy massacrer rek yaa ma gën a xam. en tout cas champion nga am de. mbër nga am ndaanaan la bërekat la champion la. mais fort la quoi dafa day plus fort. loolu lay am si làmb quoi. Mbappé mun na fubal trop mais Messi ko daax fubal xam nga loolu am na mais Mbappé moo ko gën a ñax lof. ok waaw. combat bi noo ko tuddee kon. làmb xale loo bëgg a wax foofu kon. làmb ji nii. waaw. la arnaqueur bi moome bu ñëwee bu jugee parce que ñëpp a jug Cambérène Grand Médine ba si Grand Yoff bu mu dëkk. non Grand Yoff moom bii paa moom doo fa woote doo fa dugg. Grand Yoff laa sax démb rek maa Grand Yoff kan démb rek maa ngi Grand Yoff masque ngay laal masque man bu ma demee mooy man aw ma fenn sens interdit moo tax. boo fa duggee mu Fourrière la c'est que man mbër dëkk laa doo mbër gox doo mbër koñ quoi. aw ma fenn sens interdit. noonu la demee quoi. ok ci wàccaa bi ñaata séance ngay def. man 2 séances laay def. ok waaw 2 séances laay dóor su ma xëyee matin bi dem ama yaa ma gën a xam. ngoon ma ñëw contact. ok lan moo waral Bécaye par rapport ak yeneen combat yu am dañu gis ne da nga xaw a progressé ci wàllu masse. lan la adversaire benn toll premier grand combat benn toll. wala sa place da dul fii ci làmb. non loolu yéen a ko gis rek ñun gisuñu masse bi quoi maanaam combat lañ am comme yeneen combat mais combat yi dafa wute quoi. ok lan mooy différence. combat maanaam dañoo am koo xamee moo ñu jiitu si làmb benn moo ñu jiitu si làmb quoi. dañoo liggéey ba daan ay ndaanaan bëre ak ndaanaan. xam nga ñu ñëw xam nga daan maanaam ma daan ko daan quoi. ma daan ko daan loolu du day si làmb quoi tamit loolu du day si làmb mais comme maanaam ma ko fekk si làmb mu jiitu ma yàgg a toog di ko seetaan ma ñëw ba war a bëre ak moom kooku daam lu ngay maanaam daam lu ngay ñëw ak moom ñëw bëre ak moom lu dul maanaam combat yi fi jot a jaar quoi. daam lu ngay liggéey préparé ko pour jëflante ak moom. ok tey bu ñu simbee ko maa moom bu ñu taxawee dañu xam ne nii booy bi liggéey na si làmb ji. ok Fourrière. waaw Fourrière yaa ngi dagg sa yaram di poxaleer di kindal laamu di gam sa bopp ba gaañuwoo man dégg naa yaa piqûroon boobu mais masa moo la tàncee rek di nga xam ne arnaqueur bi tànc na la. bi du yooyu bi la sécurité bi la bi boo ko jëlee da nga wit sa loxo
lu garaaw laa lay wax. ok yéen ñaar kan moo gën a technique kan moo gën a nekk technicien. loolu amateur yi la. ah non mais loo xam Massamba gën laa xam boppam. non non xam man maanaam saabu du fóot boppam quoi saabu du fóot boppam mais amateur yi seetaan làmb xam nañ maanaam maa Fourrière maanaam ku gën a technique ku dàq bëre ku dàq xeex ku ëpp mobilisation ñu amateur yi xam nañ ko. xam nga di ñaan yàlla moo yàlla suturaal la mais man dem si kawam. yéen ñaar bu ngeen wuree lan moo mën a xew foofu wure. waxuma wure mu daan yaa ngi wax lu ma bëgg. weccoo yaa ngi wax lu ma bëgg. ak lu man tamit. yaa ngi wax lu ma bëgg. ak lu man mu randa. waaw dama bëgg xam gars yi xam leen man dama toj mbabat mu randa. yow man damaa toj mbabat. ok mu randa man xam nga lan ma doon wooyee. Bécaye 5 secondes. 5 secondes. barki yàlla. incha allah sama combat mbabat benn du si yàgg. combat yi ma bëri yëpp amul bisu mat 1 minute. sama combat mbabat laa lay wax de. te ay champion laa bëree mbabat dama toj mbabat fu ne bu mbabat naa fa. kon maanaam du Fourrière mii moo may jaaxal si làmb. amul kele yu la yéem ci bëre. bu ko indee dina daanu ba maanaam ba jëppi boppam. mu randa bëre bu muy bëre Fourrière bu ko indee dina jëppi boppam ci kàttanu suñu borom. ndax lan dafa am ay faay wala. non faay duñ ko wax xam nga kañ laa koy wax. su ma toogee plateau incha allah. ok waaw su ma toogee plateau ngeen xam ne Fourrière faayam nii ak lii. bu ngeen bërëm yëpp moom quoi. bu ngeen wuree am njaay joxal jóob nag. xeex bu ngeen xeexee. non ñoo taxaw ak arnaque bi xeex. non door na ay mbër mu daanu de Fourrière. kala door mu daanu. ah c'est daanoo moog Siteu bu Saloum. ama moom day door mu daanu. Siteu bu Saloum bi mujjee daan Arsenal Fourrière da kaa door mu daanu. ama moom day door mu daanu. man su ma ko dóoree du taxaw du toog du dem du ñëw. du bouse met. xanaa déggalu ma la su ma ko dóoree man coup parcelle bi bu ko dalee laa lay wax ne coup parcelle bi. coup Bécaye bi. coup parcelle bi laa bu ko dalee. boo ma la coup Bécaye la coup parcelle bi. dama sax wax. billaay coup parcelle bu ko dalee dina tal leneen lu naan day bëre. lu garaaw laa lay wax ne. mais dof bee nekk ci ginnaawam de. ban dof mbaam mi. ban dof. ah borom làmb ji kay. borom làmb jan. Zar. roi des arènes fa la dëkk. ah non Zar koo fi nekk de dof. roi des arènes lu ñëpp di wër. Zarko sax ne di ngemb. Zarko ne di ngemb. ah question bu dérange ma. Zarko ne di ngemb. di ma day wax. Moranda Zarko sama grand la quoi. Zarko sama grand la. lu métti métti ñëpp lu métti fii la nekkoon ñu jàngal ko bëre quoi. sax moom lu métti métti fii la nekkoon ñu jàngal ko bëre. mais bëgg naa ngir yàlla Zarko yow laay waxal. su ma jógee si booy gars yi ngay may chance. boole ma si. ay Bécaye. léegi ngemb. Moranda. waaw wax laa la wax de. wax nga li nga wax kay leer na nañ. Zarko fii la nekkoon quoi parcelle. di jàng bëre ñu jàngal ko bëre quoi parcelle fii nii. mais bëgg naa bu jour ba la 4 incha allah. su ma daanee Fourrière si kattanu yàlla. booy mi may chance na ma si bool na ma may chance. est-ce que doo dugal Zarko ci combat bi. non Zarko ndaanaan la champion la suñu grand la. suñu grand la quoi nu mu def si làmb ñaan nañu yàlla def lu ko raw si làmb. xam nga moo tax ñu maanaam moo tax ñu bëgg mu may ñu chance ñu bëri bëre Zarko rek loolu rek fierté la quoi noonu la demee. ok lan ngay wax promoteur bi pour le 4 mai parce que lamb ji samedi la tamit ci côté mobilisation tamit fan nga ci. waaw pour nga woote waale. waaw promoteur bi ma ngay sant di ko gërëm rek parce que xam nga Bécaye ku nekk mbër bu ne proposé nañ ko ko. muy delloo avance ñuy dagg seen yaram koo wax mu dagg yaramam Fourrière ñoo assumé loolu promoteur bi décoré muy Modou Diouf muy champion di jàmbaar parce que xale la mu yëkkati xaalis bëri xam nga fay ñu ko kon xam nga nga la waaye Fourrière sa côté laay wax xam nga waa Ganaaf nañ la gunge. ah ñoom dañ koy gunge rouge blanc kay dañuy wàcc. waaw waa Ganaaf ni nga gunge feesal stade bi dégg man sama côté moom fa laa wax waa xam nga waa arnaqueur yi xam nañ sambaar yi ñëpp xam nga jaayee bañ fii xam nga maay woo waa dëkk tamit waa Casamance xam nga di leen woot si combat bi bu baax di leen mbaa di mbandikoolu mbaa tentalo mbaa jeela na combat le 4 dem incha allah nii Serigne Fallou Gueye lam Serigne Fallou Gueye ka fay Fourrière asal maa koy doon pour ñaaboo incha allahu rabi Moranda di woo Pape Malick Ndour maa ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax a baax xam nga di woo sama parisien yi ku si mel ni am saasaay xam nga Cek Taj Jandia xam nga Kaw Samba xam nga Louga maa ngi leen di woo bu baax Fallou Waane xam nga maa ngi leen di woo bu baax a baax si làmb ji ngeen jàpp si bu baax bolog yaa ngi fi yaa ma gën a xam
ngeen jënd lépp di dem États-Unis di woo sama kaaw yi kii sama kaana yi ku si mel ni Fallou Siko Zando Fou bi maa ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax ku si mel ni Pinto xam nga ku si mel ni tamit xam nga Cheikh Ngaye xam nga borom Ngaye borom États-Unis am di bi Liberté 4 borom États-Unis maa ngi leen di woo bu baax combat bi sa combat la Baba borom États-Unis maa ngi lay woo bu baax combat bi sa combat la xam nga ku si mel ni tamit xam nga Ali Ponkal Ali bu Saloum maa ngi lay woo bu baax borom États-Unis tamit xam nga maa ngi lay woo si làmb ji Mbacke borom zone C borom États-Unis tamit xam nga maa ngi lay woo bu baax si làmb ji sa làmb la Mbacke yow xam nga kenn la wax xam nga di woo jàmbaar yi nekk États-Unis yëpp Ablaye Mar maa ngi lay woo Babacar Mar xam nga maa ngi lay woo si combat bu baax a baax a baax a baax làmb ji sa làmb la xam nga di woo waa Grand Médine yëpp xam nga mafia yi nekk Grand Médine yëpp maa ngi leen di woo ku si mel ni bopp coor Wuteng Bale 13 xam nga Mbaar ma xam nga ñëpp maa ngi leen di woo Piol ba ñëpp maa ngi leen di woo ku si mel ni Sopi Baye Pël combat bi sa combat la xam nga Maro maa ngi leen di woo bu baax lamb seen lamb la waa Grand Médine di ñëw waa Parcelles Père Ba maa ngi lay woo bu baax a baax a baax a baax a baax Père Ba Mansour Ba borom jàmbaar borom Parcelles lamb ji sa lamb la maa ngi lay woo bu baax a baax Alaye Sa Touba yow xamoo ma xam sama père nga sama lépp nga lamb ji sa lamb la maa ngi lay woo bu baax a baax a baax a baax Moranda xam nga di woo waa Parcelles ñëpp su ma limee damay juum di woo Murit Père Gadio xam nga Mam xam nga di woo ñëpp incha allah Go Faye maa ngi koy woo bu baax si lamb ji Go Faye lamb ji lambam la quoi maa ngi koy woo bu baax a baax mu jàpp si di woo ñëpp daal su ma limee damay juum xam nga rek émission moom moo yaa ma gën a xam Moranda maa lay bëggee bu baax a baax a baax ku Parcelles bi lay dalle waaw loolu moom mënut a ñàkk sant bañ la macha allah ku sa kër ba ak piscine doo fay dara waaw mbokki amateurs yi déglu leen le 28 avril 2024 ci arène nationale deuxième journée clafu Gaston production mu war a am ay combat yu doy waar ndax déglul Garga 2 Doudou Sané le combat de rêve caatu Yoff jàkkaarloo fa ak caatu Yaraax le duel des Lébou Ndiaye Tine dina fa jàkkaarloo ak Gamou Gueye laa ilaaha illallah Njaga Doole ak Boy Jaxaw hey boobu combat waaye bu leen fàtte benn yoon ni bés boobu mbokk yi Albouri mi saf xorom lool dina fa jàkkaarloo ak sëtu Falaye Balde bi Jacob Balde Mamor bu Faas jàkkaarloo fa ak bébé Alliance Balde mel ni mi du xam ngeen ko dina fa jàkkaarloo ak doomu Grand Dakar bi ci kiri caacoo waaye nag mbokk yi li gën a neex ci bés ba mooy grand combat bi déglul Quench Boy lébu bi xale bi nga xam ne bu jugee waa Bar ñëpp jóg moo fa war a jàkkaarloo ak Alioune Seye numéro 2 bu waalo doomu géejuwaay bi di ndaanaan pire mbokk yi ñu jël combat boobu nag di ci rendre hommage Serigne Modou Niang borom Mouniang production teewal lamb fu ne loolu yëpp nag Gaston production nee na seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaane en live pay per view daw leen gaaw jënd seen ay code balaay xat